Voilà, Ndioko Ndioko, au fog le internet ke, Ndioko Ndioko, au fog département Foundiol, Ndioko itam au fog commune Mbam. Ak ngi di mo yalla subhanahu wa ta'ala, batu ñu le tuddé Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ne imbiyen tanun rek, émission ñom ñal, no jofal di ñaja parmi les anciens couloirs. Xay koy ingar spécialement encore ne ilaytuna, sobit au fog le Mbam. Wi anone ndaysan, den na ñewa ñom, nda mek ingen tembe o ten def na commune fe. Ñass no fu am délégation fa ñegu doole. O saxo le gattuno ñom mak bonu jannon i présenter ke nda yaas am yaagam indi nga kam inshallah rabbi o kino kin xana ci na andone wax deug yalla naga présenter ko bo andom nda émission ñom ñal joko ñal encore nuno fogal internet ke andone nu mbasi nu tay leer nu ni encourager ay nu ne buda in solo fi taxna kuy batu ngar meke nuno yo ndax nuno pousse ay indi ke andone def culture fe xay ingara meke devant monsieur le maire fa délégation sobit xarit sobito fok sobi ngen tan sob sopé pour xar o jafal anone émission ñom ñal xeyna jan pour battu ndako num tohit kanu téref ñom ñal né nda les anciens couloirs il faut gamé présenter nga dik lami sali mam jaman job meke sa tefi mbam fogam fogé rek indi ngam rek aduya kon na fi nga ngoy né imbika sans autant plus tarder tiox production imbika rek ndokam mbinné mbassiyene o tatan ke no ten def ke isub ka kam ke no ten waxtan le nday tam monsieur le maire dal na in i ndiok lañ jël paax paax waxe li ma ne koy o tabelo ten taxu ndax ke elage mendi fogamé fop xana ani fogané kon joko ñal imbika rek indokam inshallah na fop ndax ok muju a déplacement yobé to ya garam yu ndëdëm ni xay ja fo gam jaf jammu jaf banéxo itamo ken taxu jigamu da dayu mak ak amu ne ko dal na nunu mairie fi sax ga waye communauté saxet na yow rek tax bo ñu lémi fat dal na nunu mené ndax jafale ñu ñaaja def ina o ref ina xor ina fufut ina autorité locale bok ina ko mba danu ne nek afitkel ndok koy ya nu lay ne nu nek nu bugtun taf kala yu mono etan na rek ndax njom aw sa wala lay njom ñal ñom rek ay lay am fo gam njom mom a paré wable ganjay fi ga njom yeeng fo gum de ne namek no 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 jerife ya be ka dare ndiom ñal aje ka taxuna ki taxuna koy ya garame ya gako na ndiom duma aussi no no pouvu doxé duma aussi fo parents ke no basil ne ya ba ngaay no ka gabu jaf nun xey mi de duma so ndax wéne la ndax andam den fop ya am ñal imbu dogu den yi correct mo na la am dan ten fugu ba ma fo gene ñalo jamono ko na ñaya ba so aso bo it xay bo num ma frel bo encore dra pire bo koy mbak natchum ya ken mbew den ndak la ni xox nun somo on yaga nun jek un tik nuno nu baña ta bostu nu bat ndam den somo wena da ko mate fena fo sa de na ndakum amba ga ñu fook tak kala yu mënon rek ñun bëgg ñom ñaar ina fu fu duwe ina muñ ñu bëgg nun ina parent ke pap ke wajur ke ina muñ ñu bëgg nun ya mu wala ne ke jëgal ñu ka waxu na fi wax deug fe ngi xam aussi au fil de caso c'est vrai nak si min ne sax awaga wap ndax xey jëmbul jëga wa andé rahama par lool wi anduma den wi anduma den ko wi andama den fogum ndax koy cho production forum mom asi wa da nga xam meso nu ga sim nan xaye bok oké du moké du moké du mo to nu nga ga ambam ambam wi ma fa na wi mo fa na to ma fa na bam jégué fogum dé no champion ndé na mec
bune la min selifana noke noke wetando wetando xuma la umde waxe ne ma xim bam yak bok ala nge am bam etide tik taxun eve mi eve nuno I taf kala yuma len me mi de bugam nda am ba fakit kel daga kala yum kedo kaga madu mo no kaga gedum bo hay xeda koy hok dugal tunaga I lay me etian nda no ne bugtuna fo ne bugtanuma afita nge mbam imbiten ke war na rek ka daw ndego day aussi mo fanun parce que nous anduna mon bugtun mi pouvoir sama rom pouvoir doy koy degna passuma foudi da baro galay ka deuna agra foot ak ay ka deuna aussi taat mi dama mo maga yag hone organiser te ndegu ndombum ten xoyu winé nama xoyu winé kaka las nuno mi mom kan wa golele mbud na commencé monsieur le maire wa gar im garid nda mo fkim table la mo fkim buntu la da ko ndom ne aussi je vais ndombes ndom nuno ke wana ten dana lases bugam motandine no kalay u manun tamo fogame yalla la manun ne fena manun mise 1 million ma hay no kaga emul ne fa fam koy xam sib tribunes tribunes xam sibin horres pagum bi do kin koy so mo wada ma mo fuma kaga xam do len koy ni tribunes e bon kaga rek ke charge nuno keur na koy alas nuno andim nam na fitel comme kan dama so mo kam dama ki jeguma nuno ndam ko ni jegna e kaga dal bugumo dal tanun tama jeyo kom tigé ala ci tardi lol to mi som jeginum kan waxu nan gi lox balan dona nda o fina jafaling aussi leke buguma ten foké fela xamaten xana mo yo ben waxtan le fogum yam xaja nu la nga paré wa mu lamta nda no kelay ma aussi nu baga de ten rek tamot tayo bon ma hegit ma fop jigaten contentement parce que champion champion am bokate na no sala faling to moté moté 3 meto djégé ciow yobé ndiako tik taxoun wa to ndiom afok na ino afok na fo eléo no fo eléo afok na fo elé koy imbara no bagu mosan bo nu na ganu mbassa aussi imbassin de mosu comme nenu bituna kanu ma frel bo mbass bo entraîner a win bo bisida pire bo ko présentation ngelaw ba da yaxu e ko nga xam xam gasi jeug de to wax de yalla arrivé mi som war mo lay no ko merke def na sey rek fop wala merke mbou na ñom fop ko mi bok afa nga la sino mi de na la ses to communes way lay xaj gramin maba aje ten kay mbatan na mayu nu kar la matun mayu to kaga fop mo kete bug na yo asubin men yag ma xexe dana fop président fe une chef de délégation ne fo ni on tit na fop fo nga rerna fo mbax ina nga fo mbax on mat fop dem bok na den do mat yan sax ina nga nga dana den maga def na mo den me inorna to ten ñakke ten fugu champion ga no me ne de du ndessan ñom ne fa la ko ma fuda grand yo frek fa champion fabi il mo fune tela me hanna na jankat rappeler grand fo la mo fu daga mi fu ten mo fu ne ta commande ra ndum ne wene fop naga fak na ndum bu ga champion ken ne fop xana guma den fo mala min ni fopin bi amne dal mena de du fa ino ande fu ten ambi ten ke wax na wax ina ambi dog na mosina ay fi do wena den nga dana la den magam ya den mene bone se rewele ogna ne se rewele ogna da anum di bu ga ndega hatrapo na ne rew toge yo ken fop anata aussi o jekten no yif mosu fokhalat fa mbax me xey was no fop aussi gidma aussi déplacement ni bitna nu bitan gi sa mbir ambam fop nu bien nu mbir serré fop nu bien ni dun parce que serré bo def me waxe no serré ko me dit ke dese me na mbir fop te mo ñu na na serré ya koy foga me wi nga roba na serré fogum na fa na serré ya koy jari traduction jari lagas parce que ñom serré ko ñom ñalo bon ilay na serré fop ndaw ten foga man na monsieur le maire ngidima rog ngidim bajur ke
ngi dim maro ngi dim badjour ke ngi dim senegal ngi dim commune de mbam ngi dim senegal fop ngi dim yit assasong ñom ñal cior production assasong ñom ñal e ngi dim yalla xé andone ten ci in boy mbadit wo mege comme nene lay rek monsieur le maire fu amé inday angana wallay fo rek adeya da koy comté mom a djiga kale wona tar djeg ka djegna solo ref taref o xewad o xoniap na ma tafé na fo xasa derna ndokum foka den ka yob delim la ga itam si varina pa kon yaga ki taxna lay kaga kaga taxun e o fogole anone den nga tumen koy anje gouloir ke fo yende ver anje gouloir to am ñoo wa ñoom muju an kax wende kinaga mabril ba am mabril ne tuwa balay mabril jang bo jaha kayit mabril bo mabril ma de nga rene to kinoy mo to an mabril tax to an kere na ñoom den rek defu assasong we im bugo lo nek assasong ñoom ñal xasa xana kay senegal fo paref ma fo la dayna bo ma jeri fa dayna ref mesaawle ke dayna bo me raawle ke dayna jige ma fo ger raten ciate ke pop koy senegal kon yaga e keke ofiangan e warano fi ofiangiran warano fi ndokoy ne fianona ingi dim tena rawga pax ngid mom tena pax mbass no xom yit ndax itam ta mayer ndax ki taxna dara maye bi nges na bo xay o mof ci ngay ndax imbar no xom nu kaga nda ko yit alembe we andone den bugu anande rewle khatna ndum ne dambale def main dapina ala itam musuna wo mun mbogu cialel ge ilewme tangala ine ina fop mbogu tento foga me xanu ngair ala ya gaga at cede am yit tede bam motu pam fop ingit min lol parce que ina naga mboga dig to sax an naqra ga jaf inga an bo nda koy de ke gama talayna inna wo ingi gaten ya karto ingit manun tena pax hayenu ñewun ne koy ke waguma lay dënd fi mi ambiu comme ni la ya rek président d'avé nda ko andone den mu joxamu and mi na jovel den rek fokk tanum ka koy mbi nu gawone xana to honu yal mi nda wende na wen yon na bo den den taxu cialel ga den muju taxu jegi ni yef to yef la ga andone den nu ngalatu ye saqanum yef la xubuna den saxu asalong wey nak amagna parce que itam jega gor fo rew inje ga taxaru wa mbogna ten kon ya ga te taxu bo senegal fo paref ke bit na ke ne koy den defuye ka panga walay fe andone jamani fe mabrel bo langali meme basiru ina mabrel ñom ñala jeg ah la no xator birale feke ganjay wala tena me inano gu ñom yeng meme ma inta ma ga inan ñom ñal sax ñom yeng sax inano gi ren ke bit nañ ka koy den defuye xay ñom yeng ka fog dage mayu ke xoti den sukke ke xoti den sartake ha jakarta e meme o kina fi parju kam moyeng o yengole sax a fogone ke taxna boy ne ngalatin boy batu mi din gaga to saxle wo pa yon fo inu kaga imbu kaga ali mbay yob ker nda injiga yakare wa yob ndax ke taxuna ke faxer faxer toy e i ande xeya ke anone tin jabanu in lay anorator bo pang e presque panga wallay ve xan ingid mo kaga pa ke wag manay dal ndefuye wi anone din ngaru fo ngarerna o kino kino andu ke buguna xedan roga fiyana mo den ke kanone itam den imbaja xedan roga don tenu bayum xedanu yaalo ci en sutura ko balé hum binne ñal ne fo yengole e ndax itam yober e ngesna bo digo ci ngay nit tan batu mo e warno ngon asasu ñom ñal e fop bu ngaram fo ngarerna vraiment e comité mom kan weta wal lay we wi andone koy din muju andone den mbagu ñeeg ka dal leena den e joxna den parce que grâce ak ñay xoy babu itam xana ci waxa nun we andone den yonu fop point ndim na assadum we vo kino kin me rebona fi amé regret secrétaire we assadum we mi am bi prédavé mais regret doyé we tar asan jaay jaay e me ke itam kam ajiga wa andone ko inga e den to ambaro mbok den dar mo am jeman jom champion fo mak awu ref xolé imbasa nga jaan parce que ñomul leng lay kiran duma lay mam jeman ingarit ko bisida première sortie une sadwe mamlog kon nak ambe fasinik fo log ine ngoyanu no kaga
ñom ñaan le kay yokna ten fu bëssé fi amé xan babu ñing secrétaire alé na mo ten kay yokna koy xeda fop to war no to wasana fop parce que ay dé démé ke pop i samp yu ngon def wëndé wër tam bu ngi and ñom wa mujamu andu ten kén dal rebu ko andone ten bu mo baat ten numbaasana ma paax ma sallallahu